ba tey bokk na ci njariñ ak tawfiq yooyu nga xam ne bàyyi ko na ci Sayyidina Alhasan Salaam radiyallahu anhu wa nafa'ana bi ñu war di ci jariñu ak di ci jariñe sunu kem kattan incha allah tur yàlla wi nga xam ne dees koy zikkar di yaa mu'iidu te mu doon kaaraange ak protection bu mag lool te kawe te mu bokkoon ci ñi ko sëriñ bi joxoon Baye Ndongo Caam nga xam moo ci gën a siiw ci ñi mu ko jox mu waxoon ko ci témoignage bi nga xam ne tuddoon na ko ca muy baatu turu sunu borom yi di yaa mu'iidu nga xam ne da nga koy zikkar moo xam nu mu jàpp ne ci yow rek da nga koy def suba wala da nga koy def ngoon wala da nga koy def suba ngoon wala da ngay taxaw ak moom ala kulli xaalin kaaraange la ak protection boo xam ne képp ku taxaw moom sëñ bi wax na ci ne ku lay fexeel wala ku lay noonu wala ku lay jéemal dara bu bayiwut dana dajeg lu rëq ndiggam wala moom du ko tal bari ko nettali boo koy def nag da ngay jàng alfatiha benn yoon daal di zikkar yaa mu'iidu juróom ñetti yoon muy 8 fois daal di wax bismillahi rahmani rahimi benn yoon daal di zikkaraat yaa mu'iidu juróom ñett fukki yoon waaw foofu la yam waaw Baye Ndongo Caam waxoon ne sëriñ bi moo ko wax ne ko baat yooyu am ñag la boo xam ne bala ko kenn bët coonoom dina jéggi dayoo am ku la noonu di la fexeel wala muy sàkki pexe yu jëm ci yow yoo xam ne du gën wala bu yegsee ci yow mën na laa lor boo defee da ngay jàng fatiha benn yoon jàng yaa mu'iidu juróom ñetti yoon daal di wax bismillahi rahmaani rahim benn yoon daal di wax yaa mu'iidu juróom ñett fukki yoon mooy 80 fois da bokk ci tawfiq ak ndimbal yinu Seydina Alhasan salaamullahi radiyallahu anhu bàyyee nu war di ci jariñu te di ci jariñe sunu kem kattan mu bàyyi ko ci Seydina Adama alayhi salaam yegsi ci nun te war a yaatu lool te ku ci yàlla boole rek nga jariñu ci moo tax nu bind noonu bokk na ci njariñi nafila gi nga xam ne ñoo ngi ko jële ci Seydina Adama alayhi salaam mu jële ko ci mag ñi daan jotaayoo ak Seydina Alhasan salaamullahi radiyallahu anhu nafila gi sëriñ bi Seydina Alhasan salaam wax na ni képp ku ko def sunu borom subhanahu wa ta'ala dafay fóot say bakkaar ba mu set wecc nafila gi nag waxtu yoor lañ koy def maanaam lu mel ni 9h jàpp 10h ba 11h moom nafila gi nag amul bis maanaam bis bu la neexee rek mën nga koo def bu la neexee sax benn bis bi nga def ko ci ñaari yoon ba ñett wala lim bu la neex boo amee temps nafila gi ñeenti rakaa lay doon maanaam ñaari sëlmal rakaa bu ci ne da nga ciy jàng fatiha benn yoon jàng ci suratul ixlaas muy qul huwa allahu ahad juróom fukki yoon nga xam ne nafila gi yëpp da nga ci jàng ñaari téeméeri suratul ixlaas di 200 fois waaw ku ko yàlla man loo bis bu nekk nga di ko def incha allah sëriñ bi nee na képp ku ko def sunu borom subhanahu wa taala dafay fóot say bàkkaar ba mu set wecc ñeenti rakaa lay doon rakaa bu ne nga jàng ca fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad juróom fukki yoon boo defee ñaar rakaa sëlmal defaat yeneen ñaari rakaa sëlmal bis bu la neex mën nga koo def waaye waxtu yor nag lañ koy def kon amul bis waaye am na waxtu incha allahu taala akay bismillah ba tey bokk na ca njariñ yooye ak tawfiq yu bàyyikoo ci Seydina Alhasan salaamullahi radiyallahu anhu wa nafaana bi amin mu wax ne maam naafila gi nuy waaj indi Seydina Adama alayhi salaam moo ko toxalee ci suñu wayjuru ñuy wax Sëriñ Muhammadu Sall doonoon ku jege Seydina Alhasan salaamullahi radiyallahu anhu mu wax ne Seydina Alhasan salaam moo ko joxoon naafila gi moom naafila gi bisub gaaw lañu koy def ca yor bisub gaaw ca yor kon gaaw ca yor am na naafila bu sëriñ bi digli woon guñ ci mën a def wala guñ ci war a def
gaaw ca diggante timis ak gee googu moom daa mel ne soppe yëpp wala ñi ëpp ci soppe yi maîtrisé nañ ko mooy juróom benn raka yi ñi jàng lixlaas juróom-ñaari yoon boo paree jéggalu yàlla téeméer yoon wala lu ko ëpp googu siiw na bu dee gii nag gaaw maanaam samedi lañu koy def ca yoor moom naafila gi nag ñeenti raka lay doon moom it doon ñaari sëlmal raka bu ci nekk da ngay jàng fatiha benn yoon ginnaaw fatiha nga jàng saaru kaafiruuna qul ya ayyuhal kaafiruun ñetti yoon boo yeggalee ci julli gi nga jàng ayatul kursi yu benn yoon am naafila gi ñeenti raka lay doon raka bu nekk nga jàng ca fatiha ak qul ya ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon boo sëlmalee ci julli gi nag nga jàng ayatul kursi yu allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ba mu jeex da nga koy jàng benn yoon Seydina Alhasan salaamullahi radiyallahu anhu wax ne képp ku def naafila gi ba yeggal ci jàng ayatul kursi mi benn yoon ayatul kursi boobu xaraf wu ci ne sunu boroom dana la ca bindal tuyaabay xaj gu ñu nangu aj Makka ak umra gu ñu nangu alhamdulillah ba tey ayatul kursi boobu nga jàngit xaraf wu ci ne sunu boroom subhanahu wa taala dana la ci bindal tuyaabay at fukki weer ak ñaar yoo xam ne da ngay yendoo koor bëccëg ya di fanaane taxaw guddi ya di ko naafila xiyaamul layli ba tey wax na ne ayatul kursi boobu nga jàng xaraf wu ci ne dees na la ci bindal tuyaabay ku dee ci jihaad waaw ci yoonu yàlla te bu ëllëgee yowmal qiyaam ker ga rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama di keroo maanaam fa muy taxaw foofe ngay nekk ànd ak moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon alhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah jërëjëfati sayidina alhasan salaamullahi radiallahu anhu wa nafana bi amin